Assalamualaikum maa ngi nuyu ñëpp 2 weeks back dama ñëwoon fii si TikTok bi doon explain affaire yi ki ñëwoon fii si supermarket bi jël fi ñetti poti meew yu mag yu 2.5 kilo di jar $7,050 so bi ma ñëwee si internet bi doon wax nag ma am lot of calls ñu ma wax ne ma xay kii Karanta Darboe la moom moo nekk di def lii ba moo amee façon moto boobu noonu because dama rek ko doon caméra bi CCTV bi ma post ko so man suma woppa ma tey rek def suma own investigations ba xam ne moom la so ñu dem Abuko police station bu ñu demee Abuko police station gaa ne façon report boobu noonu bari nañ ko fa den ma ñëwaat toog mu ne xaaral ma tey kii lu mu yaaga dinañ ko jàppa so ma toog ma am information fi mu dëkk ak yëpp appartement bi mu dëkk Bijilo so ma dem ma wax sama sista bi ki nga xam ne moom moo fi nekkoon dat dee doon jaay ma ne ko pour mu dem anti crime mu dem joxe report bi mu wax gars yi ne xam nañ fan la dëkka pour ñu mun koo arrest so bi mu demee si anti crime bi gars yi ne ko na dem Banjulinding police station so bi mu demee Banjulinding police station mu dugga di explain rek mu am officer bu génnee si office am bi foofu noonu ne leen ala funti man dégguma soo sa ngeen baalal ma comme génnale pour ñu gars yi génn foofu noonu so suma sista bi insiste mu ne ko ne boobu ba léegi maa ngi la wax nga génnuloo fi génnal nga dem yaa ngi dégg so léegi suma sista bi génna mu ne ko ne na ngay dem Abuko police station parce que foofu loolu foofu la xewee waaye soo gisee moom mu demoon fii nii Banjulinding police station dafa dem anti crime te anti crime Banjulinding la nekka ñoom ñoo ko rifaa pour mu dem Banjulinding police station pour joxe fa report bi waat so moom mu daaxaleen so ma fii mu ne waaw Karanta benn individual police soo reporté sax ñu ne la xay kii juri keesam lañ fi am juri reportam lañ fi am si benn individual boo xam ne dafa amee motoom di dawal ñëpp xamee motoom bi ci biir dëkk bi including police yi te ñu ne mënuñ koo téye mënuñ koo arrest mënuñ koo def dara so man week bii nii rek lu ma receive si calls yoo xam ne ay jigéen yuy liggéey ñoo xam ne dañ ma ne sista kii nii man sax dafa ñëw si suma bitig bi yóbbu na suma piis yóbbu na suma nangam keneen ki ne yóbbu na ay bidon yi diwlinam ku nekk di complain si week bi lu ma si jot si messages ëpp na 5 messages ak wala calls waa si benn nit ki Karanta Darboe te Karanta mu ngi drive nu mu ko neexee si biir dëkk bi because am na police bu ko doon toppa keroog from Senegambia turntable to Senegambia fekk dafa génna léegi ñu am information bi ñu joxee report fekk police bi doon patrol si highway bi mooy seen four wheel ñuy use pour patrol ñu alaat leen ne kii dafa def crime so ñu ko doon toppa so biñ ko toppee ba mu yàgg mu réeroo ñu dañ réeroo ak police bi so mu am beneen police bu doon ñëw si gannaaw moom tam di seen moto bi la amee ñu comme ñoom yi neen dañ ne mun a xam kan moo nekkoon di patrol ak yooyu because ñoom ñëpp a lee communiquer kooku ne baax na dina xam kan la so ñu jël nombaam biñ ko koolee mu ne ma mënut a xam kan moo doon patrol by that time te fekka ñoom ñu ne ñu ngi doon toppa kooku waaye dañ réeroo ak nit ñi léegi Karanta bi moom mu nekk benn individual di sonal nit ñi di wër bitig to bitig di jël alali nit ñi nu mu ko neexee te police ñu ne ñoom mënaluñ ko dara mënuñ ko arrest because mënuma understand benn nit police ne ñoom mënuñ koo téye kon loolu lan la mi kon nag léegi nañ ñu wax ndax Karanta dafaa jox gaay lee lekka ndax lan because lii moom waxte dee la because mënuma understand benn nit di def lu ko neex ci biir dëkk te ñu ne mënuñ koo téye loolu amut te mu ngi dem Sénégambie di chill mu ngi dugg fu ko neex si dëkk bi di génn te everyday mu ngi def crime everyday mu ngi dem si bitigi nit di fa def lu ko neex ba pare dama blame tam magistrate yi because yow mënuloo jàpp Karanta muy def crime yu mel ni nga ko tëj ay few months mu génnaa di def lu ko raw kii suñ ko tëjee dañ ko war a bàyyi si kaso bi mu dee fa because nit ñi dañ soona nit ñaa ngee liggéey di daan seen doole ay xale yu ndaw ngay dem seen bitik jël seen ale nu mu la neexee di dem loolu that's not correct li dañ ci war a wax police yi nañ jéem a jàpp Karanta because moom moo nekk di def lii saa yu nekk Karanta ngi dugg te amul number plate te mu ngi dogal ci biir dëkk bi nu mu ko neexee kenn téyewu ko kenn téyewu ko te police yi ñu ngi si yoon bi di téye moto yi ñu amul kayit ay license nag number plate so how comes Karanta di dawal motom bi te dafa fa number plate te mu ngi dem si bitigi jàmbur yi di def lu ko ne te ba tey xam nañ appartement am bi fi mu dëkk appartement am bi Bijilo la nekk man mii xam naa fa waaye dañ ko bañ a dem arrest pour la kon something is fishy nañ leen waxante dëgga police yi nañ bàyyi lu ñoo def nañ bàyyi ni di def crime di leen jox xaalis ñuy lekka duñ nangoo def seen liggéey nañ bàyyi loolu liggéey citizen yee leen fi teg nañ di def seen liggéey te ñu bàyyi yeena yi lii moo tax crime rate bi di yokku koo xam ne dafa nekk di wër rek di sàcca lii bekkay ba pare nanguñ ko arrest nanguñ ko def dara su paree jox leen ñu lekk ñu jël kees rey ko $7,050 si amaana bari na bari wut waaye si kuy xosul dafa bari soo ne ñu si dimbale Karanta bi dañ war a am nañ dafa moom because tay bi yëfam dafa ëppa te di wax ñëpp ku nekk nga bàyyi sa xel fu mu ne nii dafa sayati nag bitig tu bitig la nekk di dem
ku nekk na bàyyi xelam ba soo ko su dem su ñëwee daal sa bitik soo ko jàppee dóor ko même bugg a dee parce que su génnee foofu noonu dem police maa bugg a xam kii lanay war a tax ba duñ ko téegal ci kaso gi ba ko fa. kii du escoba and this is not a gang. benn nit nga tër réew mi yépp loi bi mënu ci yow dara. lii Gambie rek la am. criminal boo xam ne fu ko neex lay dem sàcc. ñëpp xam nañ kan la including the authorities. waaye ñu ne mënuñ ci moom dara. léegi fañ koy seetaan noonu muy wër di def lu ko saf. sëñ bi lii comme théâtre. yéen waa Sénégal yi may seetaan pour ngeen xam li may wax. fañ fi am benn sàcc bu tudd Karanta Dabo. moom maanaam mën naa xëy benn suba rek ne tey bitigi Baye Ngañ laa bëgg a dem sàcc fa fukki iPhone. mu daal di dem bitigi Baye Ngañ sàcc fa lim fay sàcc. waaye moom fi mu xutee yeneen sàcc yi mooy bu sàccee Baye Ngañ ba rëcc bu Baye Ngañ xamee ne moo ko sàcc sax xamul lu Baye Ngañ di def ba jotaat bagaasam. boo ko yóbboo police duñ ko fullal buñ ko jàppee it du fa taxaw. loolu nag xaw ma mystique la wala lu muy dugal ci poos yi nit ñi la. léegi nag ma bëggoon ngeen wax ma ndax yéen Sénégal xam ngeen fa sàcc yu xamee doole noonu. ñàkk fayda moom xameexuma leen ko. yaakaar naa bu fa xamoon du ngeen xaar police yi na koy saafara. man Gambie gi sax dama gëm ne Karanta ñi muy sàcc fa koy leer ne ñi physically mënuñ ci moom lu bari. wala du leen jaral ñu rëbb ko teg ci seen bakkan. bu fekkoon bu demee sàcc am ku ko jekku wekki loxoom yi dana toog. am nañu kan na su xam doole ñoo xam ne ñu ngi toog rek di xaar ku leen tooñ. moo tax Karanta mi ma ko bëggoon a jox benn study mu try ko suma koñ. da ngay ñëw Kanifing Estate nga laajte kër Mr Kuli Faye dem fa nga sàcc dañuy test rek. maa bugg a seet ba xam ndax yow ngaa tën nit ñi wala fañ la ñuusagut. kër googu bu la fa ñoom jee si ngëbee duñ la rey de waaye balaa ngaa mën a tee sàcc bàmmeel ngay gën a jege jël alalu jàmbur. man I am starting to believe ne man bi headlines moo ko neex. he likes trending. ku ne naan Karanta defati na ko gaay maa foog ne yooyu ko neex. the reality is criminal yi xam nañ fi ñuy dugg. and this is why it's very important in every home mu am góor gu sacrifice and physically be a threat to evil. sàcc yi léegi fa ñuy reyee they have weapons. so yow góor ci kër learn to be extremely dangerous and have equal force for control. góor du nasax yaa war a defend sa kër if the need arises. soo munta harm nit you're not harmless, you're just weak. be deadly and have it under control. I also think loi bi is empowering thieves. bu fekkee fa wax ne waruloo dóor sàcc at all. bu fekkee ku dem ci benn femme sàcc ay mango probably jaru ko. bot ku dugg sa biir néeg yaa ngi nelaw ak sa njaboot. suma brain bi amul time pour process lu bari. dama attempt to do the maximum damage that I can. loolu mënoo koo génnee ci self defense. parce que if not that what would you have me do. nga bëgg ma ne fa naan bàyyi suñ aleel génnal suñ kër. mel ni paccax yéen ñu bari lekk gata tax ngeen ni dee yi xaaraan. bro I will close with this. in this wicked world góor bu parewut to go to prison defending your family don't start one. Don't forget to like and share. Also naka ngeen café ñu Serigne MUTAFA look bi nii. yéen ñu nekk abroad go to my store maa ngi pin suma merch bi fii. go there buy some things, support the channel. Right, peace, stay strong.